الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على من قال أمتي كالمطر أيدري أولها خير أم آخرها. نعم نعم لا وحنا جن نعم توقع لبي الله كنا خير أبونا خير باق بدي موغن بون بدي أم نجيو أم نجي بيتل ndax doomam bi ñëw la yaati illa baxtata waaye bi ñu bette it bette nañu ci ku ñuy jege koo xam ne suñu xarit la suñu xandandoor la suñu sëriñ la suñu yëpp la dañ ko jaale suñu bopp nag da ko jaale umma bi yëpp moo leen jullit pu mu mën a ne ñun koy jaale Cheikh Abdoulaye Ibrahima ma ma sama kaddu bii maa yëkkati maa ngi ñës moo wax ne naa wax ak nit ñi ndax ñii dañ na xibaar bi xam na ñii na xibaar bi xamul maa ngi ne dem leen ca daam ko ngeen jox ko rajo bu mu wax ne xibaar bi xam na kon ci ndigalal maa ngi ñas ñu ngi leen ay kaddu suñ mbokk suñ xarit suñ àndandoor ci yàlla suñ yaakaar bu dëgër jëw diñ bi mag ponk bu mag ak na ci lislaam tey waaye loolu nag waru ñoo jaxase nañ dal te muñ ndax ñoom yoolab kuy muñ yonentu ne na asabru henda saddamatil ula loolu yonentu bi wax salallahu alayhi wa sallam du brama diine ji gërëm na ko tarixa bi gërëm na ko fayda bi gërëm na ko kilifaay diine yi gërëm nañ ko gouvernement sénégal gërëm na ko beneen bi ci des mooy nag ñëpp nañ mën waaw ndax taalibe rek la mën a doon nañ déglu xalifa bi dëgg nañ déglu xalifa bi maa ngi ñas mu wax ci ab taalibeem te ñun ñi nga xam ne nekkoon nañëw Cheikh Abdoulaye Wilane di jéem roy ay jikko ci nangoo sonn ngir yàlla nangoo jàng alquran da ko jàngale mu ngoo joxe alalam te yàlla tax ñu ngi may gan lool waaw ku ñu may gan la jaboot la joo xam ne mën ngaa yàgg ak moom te doo xam kuy mbokkam ak ku duhul mbokkam kon dafa nekkaloon yàlla ñu ñëpp li ñu war a def mooy ñu muñandoo ndax ñu am yoola muñ bu yóoxoo dañuy ñàkk yool ak muñ ba noppi nag te ki dem na ba bare te loolu wañ koy nangu ah mënta ñàkk nag doomu aadama bu xol bi sewee rongo ñaxandeem waaye nag trox na te yow kii nga àndatoo mu dox sa diggante troxtaane nga naan trox naa loolu kenn waru ko wax bu ko waxoon tuubal ak yàlla te fopp say ronge salaamaaleykum wa rahmatullah. danañ fi desaan kat yii ma yëkkati man ko yëkkati ci digalal xalifa général Baye sëñ maa ngi ñas mu ne daam kana wax ak nit ñi waaw salaamaaleykum.